jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. ay ca mbokk yi ndeysaan ñu ngi ci grand combat de la soirée tey ñu àndoon ak Milano production waaye dañuy def ak 1 minute de silence ki nga xamante ne mooy suñu papa Ambroise Sarr moo fi bàyyeekoo yóbbu équipe nationale fu ne moom la ñuy defal 1 minute de silence kon na gars yi def 1 minute de silence ñëpp rek nañ def 1 minute de silence. Une minute de silence posal en combat bi ñu sifflé ko ci 19h42 minutes ayca arbitre bi lan la arbitre di woote daa am lu mu ko sànni wala sànniwu ko arbitre bàyyi leen di fàttali yéen nii waay bu jàllee jàll na tey samedi 7 décembre 2024 fii ci arène nationale ñu ànd ak Milano production grand combat bi war a dox ci diggante Siteu 205 ak Modou Feugeula ci diggante nga xamante ne mooy Fass Mbao ak Yëmbal Siteu 205 bàyyi ko fële nga xamante ne mooy Yëmbal muy jàkkaarloog Modou Feugeula kii nag rakk la ci nga xamante ne mooy Feugeula bu Ngor Feugeula bu mag ba Siteu 205 toj na Modou Feugeula toj na nen ba mu ne arbitre ya nen ba yëf ya takk na ma ay ta mi ngi noonu wër na ko waraat ko laa ilaaha illallah ay jaat bi baa ngi consulté juge am ay jaat bi sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar Siteu 205 moom ngeen jàkkaarlool Modou Feugeula moo la woon ginnaaw mu yembool tey samedi 7 décembre 2024 fii ci arène nationale ci 19h44 minutes ña ngay leewtoo Siteu 205 Modou Feugeula leewtoo ba sori na Siteu 205 Modou Feugeula Siteu 205 Modou Feugeula waa kii lu muy def nii Siteu 205 ak Modou Feugeula ñu ngi noonu de Siteu 205 a jàkkaarlool Modou Feugeula moo la woon ginnaaw ña ngay lewtoo kurpeñ amagul cong amagul arbitre bi jóg na de Siteu 205 Modou Feugeula instant bi ki nga xamante ne mooy Diop 2 mi ngi toog di seetaan Bib Diop mi ngi toog di seetaan waaye nee naa la Feugeula bu mag mi ngi toog di seetaan ki nga xamante ne mooy rakkam Siteu 205 ak Modou Feugeula Siteu 205 dagg na leewtoo bi arrière daal di taxaw ma ngay yee jaaji de ay ca arbitre bi sifflé waat na
ñaar ñu ngi leewtoo bu leen arbitre woowaatee di ngeen jël avertissement. Siteu 205 Modou Feugeula ñu ngi noonu ñoom ñaar jege nañ saako yi de lan mooy xew Siteu 205 cokkaas na Siteu 205 Modou Feugeula Siteu 205 Modou Feugeula Feugeula feeñ na de Feugeula bu mag feeñ na ay ca arbitre bi sifflé waat na de fi mu ne nii nag da koy ñeme fi mu ne nii nag da koy ñeme Siteu 205 Modou Feugeula ma ngay fayu de ma ngay fayu de dooran na ko de surux na lan mooy xew lan mooy xew lan mooy xew war na ko ndomba bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg daan na ko Modou Feugeula daan na Siteu 205 Modou Feugeula daan na Siteu 205 bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg